moy yakko gor fu mu tok toge ko fa neena ko añaan moy yakal gor yewumu sen mu joge ci mom mu jëm ci mom mu dogale ko wata yitte bax bo amul yitte rek aduna tukki te yenen ti bi dafa wax neena ñetti jamono amul les philosophies ko wax rek waye du deug neena ni demba les demba amul nga ni ëlëk mu ne ëlëk amul nga ni tay mu ne wax kay اليوم غدا اليوم غدا ما أقرب اليوم من غد خاوما كوكو واخات جيسين شعراء وست نابغة الذبياني ما أقرب اليوم من غد إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب ما تخطب بيان كي سوكجر كي سمين بي باس وكن وقت لنو وخني تي خليكم waye ne xalé yi tok leen ba ëlëk lu ëlëk di indi ci le égoïsme yam dundu sa dundu ba nopi ne xalé yi xaar leen ba suba lu suba di indi